alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima mbokki jullit yi ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di leen wax yéen ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di jiital ci nuyoo bi nag mooy Mawlaaya Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Dabakh di njiit ci kër gi ñu koy baalu àq di baalu àq waa kër gépp nag fa tabarakallahu ñi topp jotaay yëpp ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal dàqal ñu mbas mi nga xamante ni moo fiy nekk ci réew mi mu mel ni ñu ngi ci weeru tedd te mooy chehru ramadan al mubarak nga xamante ni lim làmboo ci ngëneel bari na làmboo na yërmande làmboo na njéggal làmboo na njot ci safara kon ngëneel yooyu nga xamante ni weeru koor wi làmboo na ko yàlla bu ñu ci yàlla xañ dara yàlla nañ daje ngëneel yooyu yépp ci barke sallallahu alayhi wa sallam nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam moomu nag ak ñeewantam ci xeetam moo tax lii am tey kon nga xamante ni yàlla subhaanahu wa taala bi mu ko bindee moom ak yonent bi rek a fi nekk mais moom ak yonent bi mu fi nekkee lu ne rek bu ko bëggee bind day ñëw wax ak yonent yàlla Muhammad ne ko sama soppi mu ne ko waaw mu ne ko labbayka yaa rabbi mu ne ko ma bind lii mu ne ko waaw neex na la mu ne ko waaw sallallahu alayhi samaam ne wa awjada baaqil xalqi taazima xibbihi lu mu bind ginnaaw yonent yàlla Muhammad rek ngir teralee ko sallallahu alayhi wa sallam la kon sang bu tedd boobu moom moo ñu indil weeru koor ñu góorgóorlu ci nag bu baax a baax a baax a baax jaamu ci yàlla wéetal ci yàlla li nga xamante ni am na ko yépp waaw nga gis ne kon teral na xeetam bi ci yu bare tey nag suñu jotaay bi waxtaanu koor wi ñu ngi koy jëmee ci dañuy tànn benn saar ci suwarul quraan yi def ko muy wéetal ci koor gi du tafsir waaye saar la boo xamante ni lim làmboo ci tarbiya lim làmboo ci adabul rafia lim làmboo ci muru lim làmboo ci damir defar sa damir defar sa ruux defar sa bakkan yooyu nga xamante ni masiyaat yooyu nga xamante ni yooyu yëpp saar bi làmboo na ko moo tax ñu jël saar wi pour waxtaan ci kon dañuy jël yi nga xamante ni mooy dox ci wàllu axlaaq rek ñu waxtaan ci ndax saar wi am na boroom xam-xam yu ko tuddee sax suuratul axlaaq kon nga gis ne suuratu tarbiya la te weeru koor weeru tarbiya la weer wii weeru tarbiya la philosophie bi dëgg mooy nan la ñuy def ba tarbiya ruux yi éducation ñu tàmmal ruux gi jaamu yàlla xañ ko lépp loo xamante ni bànneexu bakkan la xañ ko lu neexul yàlla subhaanahu wa taala ndax benn boroom xam-xam ci réew mi la dëkk nee na hazihi li tarbiyatun wa tilka li raaxatun maanaahuma fi l xayri wal ixsaani nee na àdduna fii li fi am tarbiya la defar sa bakkan defar sa ruux defar sa biir defar sa biti hazihi tarbiya wa tilka nag li raaxatun waaye nag ëllëg yowmal xiyaam la fa am mooy jàmm salaam bëggante fa tabaarakallaahu yooyu nga xamante ni kon nga gis ne àdduna tarbiya fi am buñ demee fële nag fa la raaxa am moom la góor ga maam Ibrahima Sakho maam alaaji Ibrahima Sakho di wax naan moom la góor ga di wax naan àdduna li fi am mu ne nelaw amu fi ndax dangay nelaw ba mu yàgg ñu ne la jugal julli fajar nelaw ba mu yàgg ñu ne la nangam kon ñu ngi lay déranger mu ne fii am nelaw mooy bàmmeel mooy wa hazihi li tarbiya wa tilka li raaxatun waaye maanaahuma fi l xayri wal ixsaani kon pour nga am raaxa fële mooy da ngay def ixsaan te ixsaan mooy nga yar sa bakkan ndax borom daal yaa ngi wax naan war ruuxu kullifa linnawa an yuzawida birran fa huwa baana gayru muzawadi ruuxu doomu aadama bi yàlla du ko dénk pour mu xeex ak bakkan xeex ak bànneexu bakkan xeex ak yi nga xamante ni day lor doomu aadama bi ba mu tere koo yegg si borom yooyu yëpp
mu fexe ba ndeysaan fa tabaarakallaahu xeex ak moom. kon liñ bëgg a wax rek mooy dañuy bëgg a wax ci saar bi nga xamante ni li mu làmboo dafa bari ci wàllu tarbiya al axlaaq wa ruuxiya wa nafsiya. kon bismillahi rahmaani rahim. saar wi suratu xujuraat lu tax ñu tuddee ko xujuraat mooy dafa am yenn ci arab yi yoo xamante ni dañ daan ñëw si sallallahu alayhi wa sallam naan ko di ko woo ci parenteeram bu ñuy ñëw ëllëg ñu ñëw ba ci néegam fëgg donte sax loolu du teggin ci ëhlul mutasawifiina alqaru fil baabi lu teggin ci ñoom waaye nga ñëw taxaw ca buntu ba fexe ba dugg waaye bu ko woo ci parenteer inna allazina yunaadunaka min waraa il xujuraati aksaruhum laa yaqiluun. lii mooy sabab bi bari na sabab yoo xamante ni am na ci kutubu tafasir yi. saar wi tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim yàlla subhanahu wa taala ibnu baaba nee na boo demee ci bughyatul mustafid ibnu baaba nga koy wax nee na bismillahi rahmaani rahim yàlla da ko def pour wane ne ndakate doomu aadama yi kat al ajiz ala sifati al ajiz. lu tax mu def bismillahi rahmaani rahim pour wane doomu aadama yi ñoom dañoo nekk ala sifati al ajiz wa dofi. doomu aadama bi mënul dara, doomu aadama bi maf'ulun bihi la, amul lu mu def. kii def kay mooy yàlla, allahu huwal faa'ilu xaqiqatan, mais doomu aadama moom mu amul lu mu def. kon lu tax yàlla indi bismillahi rahmaani rahim pour wane faiblesse su doomu aadama. mais faiblesse su doomu aadama bi xikma bi lu tax mu koy wane pour wan doomu aadama bi ne ko yow kat waroo fee nekk di puukare sa digganteeg sa morom, waroo jaay daraja, waroo yëkkatiku sa borom wala waroo yëkkati say morom, waroo jaay daraja. nekkal kun abdan li mawlaaka tastarih min ad-diini wa dunya siwaaka yabuur. kon loolu nga xamante ni moom la saar wi làmboo, kon ci yooyu lañ bëgg a wax. am sababu nusul yi nga xamante ni moom moo ci wàcc. kon saar bi li njëkk ci li muy jàngale mooy saar bi day jàngale al adab. kon nga gis ne saar bi day wax al adabu rafi allazi adaba allahu al muminin tijaa al sharia. yàllaa ngi jàngale subhanahu wa taala jàngal jullit ñi jaare ko ci sharia, waaye jaare ko ci aynu sariati, mooy yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. pour lan ne ñoom saxaaba yi bu ñu décider benn mbir, nit boo nekkee sa kilifa fa tabaarakallaahu bu fa nekk di joxe ay kon an laa yubrumu amran. nit boo nekkee sa kilifa bu fa nekk kilifa la. lu tax mu doon kilifa? yàlla du def nit kilifa ba pare te dara du nekk ci moom. kon kilifa yi léeg-léeg nañ leen di dànd, waaye ñëw ci kilifa gi war ngaa wax nangam de nangam war nga cee wax déedéet. an laa yubrimu amran, nañ toog. nit boo nekkee sa kilifa da nga koy déglu. kon loolu saxaaba yi yàlla ngi leen di corriger ci boobu. aw yubdu ra'yan, kon bu leen feeñal ay mbir ci kanamu sallallahu alayhi wa sallam di ko jiitu, ndax yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu laa tuqaddimu bayna yaday llahi wa rasulihi wattaqullaha inna allaha samiun alim. yàlla nee na bu leen feeñal, bu leen jiitu yonent yàlla muhammad. mu xasaf jiitu gi ngir li taamim la, mu xasaf mafuul bi, mooy li ngeen koy jiitoo loolu mafuul bi la. bu leen ko jiitu ci wax, bu leen ko jiitu ci jëf. misaal bi mooy sallallahu alayhi wa sallam taxaw na di xutba iidul fitri wala tabaski, ñu julli ba pare yonent yàlla muhammad bi muy xutba am yenn ci saxaaba yi yollee ko dem ray seen xar, lottali seen xar. kon yàlla nee na yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa ñi gëm, laa tuqaddimu bu leen jiitu ci sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko jiitu bayna yaday llaahi wa rasulihi wattaqullah. bu leen ko jiitu ci wax, bu leen ko jiitu ci jëf. wattaqullaha na ngeen ragal yàlla. inna allah naka yàlla samiun mooy ki dégg
dégg na li ngeen bëgg a wax li ngeen bëgg a wax te waxagu leen ko moom yàlla dégg na ko alimun xam na li nekk ci seen xol ay alimun bin niyaati dégg nga kon nga gis ne loolu bu ko yàlla waxee yonent bi ak saxaaba yi yemul foofu mais xataa yow mi nga xamante ni yaa ngi nekk ak sa kilifa yow yaa ngi nekk ak sa kilifa dee ko bàyyi xel ci yii bu ko jiitu benn saxaaba ñëw na ci yonent yàlla Muhammad di ko tiis aajo naan ko man de sallallahu alayhi wa sallam temps yi sama liggéey dafa xaw a taxaw mu ne ko laalla masayta amaama cheikh mu ne ko mën naa am dangaa dox ci kanamu mag kon ñun ndaw ñi nit dangay nangu kilifteef waaye boo nangoo kilifteef ba pare sa diggante yaag kilifa gi na am xorma sa diggante yaag sa kilifa na am xorma ndax bi xurmatin wasala man qad wasala waaye wa bi tarkil xurmati infasala man qad infasala kon xormaa ngi noonu bu leen jiitu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dara balaa ngeen a def dara toog leen ba yonent yàlla Muhammad wax ci bu ci nabi waxee ngeen def lu mel noonu wattaqullah na ngeen ragal yàlla waay na ngeen ragal yàlla ci kilifa yi na ngeen ragal yàlla ci kilifa yi ndax yemul kasi si sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxaaba bu ñuy wax dama fàtti tur bi waaye da doon doxandoog Seydina Aboubacar mais bi ko yonent yàlla Muhammad woowee dafa ñëw dani ko gis naa la yow ngay dox yaag Aboubacar nga jiitu Seydina Aboubacar te Aboubacar moo la gën fii ci àdduna moo la gën fële ci àllaaxira boo ëllëgee bu ko jiitooti booy doxati nekkal ci ginnaawam nga xamante ni loolu boo demee ci fii bisaatil mutasawifiina sax danga ko fay fekk dangay fekk ne dañuy wax ne taalibe bi diggante moom ak sëriñam buy dox guddi bu fekkente mu ne ñett yi rek lañ la may nga jiitu booy dox guddi yi ak sëriñ bi jiitul sëriñ bi ndax luy lor njëkk laa lor bu ngeen xuus ci ndox jiitu ko ndax luy lor njëkk laa lor waaye bu ngeen dox tamit ci lu mel ni xare jiitu ko ndax luy lor njëkk laa lor yow taalibe bi mais loolu fii bi saatil xorma la ndax bi xorma ci boobu ngay doxalee ak kilifa gi ci ngay amee li nga bëgg am kon ñun ñi nga xamante ni yaa ngi nekk ak sa wayjur dee ko bàyyi xel ci yu mel noonu wala yaa ngi nekk yaag sa sëriñ dee ko bàyyi xel ci yu mel noonu ndax mawlaay day wax sax naan wa qar'iya baabal xayri yaa rabbi lam yufi li zaaka sarraf naa na xubaabika wijaati boo demee ci bisaatu mutasawifiina dañuy wax ne nekk dem ci sa sëriñ di fëgg bunt ba sax du teggin xolal góor gaa ngi wax naan laa naarifu daq ñun taalibe yi xamuñu fëgg déedéet ñun dañuy taxaw ci bunt bi rek ba sëriñ bi ubbi moo xam dafa nekk fi xalwatiya moo xam ñaata la fay def waaye soxla nañ ko bu ñëwee duñ fëgg dañuy ñëw rek taxaw ci bunt bi kon yooyu nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala mu ngi koy jàngal saxaaba yi ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donte nag jàngalu ko saxaaba yi ndax waaye ñun ñi la koy jàngal ndax xayrul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum saxaaba yi seen ngëneel kenn xamul nu mu toll waaye yàlla léeg-léeg ci xikmaam yenn jëf yi bu koy àtte day fexe ba kenn def ko mu mën a valider loolu mais bu ko kenn deful du ko mën a valider mais léeg-léeg nag moom day ñëw rek valider benn mbir mais am na loo xamante ni balaa mu koo valider day am sabab moo tax ñu naan sababu nuzul kon yàllaa ngi wax saxaaba yi ne leen bu leen jiitu yonent yàlla Muhammad ci jëf bu leen ko jiitu ci wax nga natt ko nga xiyaas ko tamit boo nekkee sa kilifa bu ko jiitu ci wax bu ko jiitu ci jëf ndax du la jariñ kon ñu ndaw ñi ñu bàyyi ci xel suñ digganteeg suñuy wajur waaye ñu bàyyi ci xel sa diggante yow taalibe bi ak sa sëriñ beneen bi mooy beneen tomb bi si la ñuy daanalee mooy buñ nekkee ci kanamu yonent yàlla Muhammad yéen saxaaba yi dee leen wàcc seen kàddu bul nekk ci kanamu kilifa gi di wax lu la neex moo xam dangaa toog ak moom ci tànt wala dangaa toog ak moom ci jotaay wala conférence wala daayira wala da ngeen di ñëw pour ziyaar si ko seeni kàddu wàcce leen ko yaa ayyuha allazina amanu
laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi yéen saxaaba yi yéen ñi gëm te seen gëm gi ku ko xooloon ci ku jëflante woon ak yéen gis ko gëm gi yamul rek ci làmmiñ waaye mu ngi seen jikko maa ngi leen di digal ne leen waaye laay biir la sax bu dee saxaaba yi ñun nag digle la si ñun ndax ñun duñu saxaaba yi am na maziya bu nekk ci ñoom ridwanullahi taala alayhim ñoom saxaaba yi yàlla di leen wax naan leen yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi bu ngeen nekkee ci jotaayu njool màkk bu leen yëkkati seen kàddu sababu nuzul bi lan la mooy dafa am benn kuréel bu tuub dugg ci diine ji biñ duggee ci diine ji Seydina Aboubacar moom ak Seydina Omar aay bi ñoo bokk na ci lu tax ñoom ñu wàcc ko Seydina Aboubacar ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnil foofu ñooñu tuub yónni fa xaaxaaw Seydina Omar ne ko Seydina Muhammad bul yónni xaaxaaw yónnil aqra Seydina Aboubacar ne ko lan moo tax man may wax yow Seydina Omar nga di si teg kàddu coow dox seen diggante Seydina Muhammad te ñoom ñu ngi fàtte ne ñu ngi toog ci kanamu njool màkk ñu ngi fàtte ne ñu ngi toog ci bisaatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam fii xadarati rasuli coow jub si ñoom ñaar ñuy kii Omar ne ko man waxuma ko pour dara mais dama ko wax ne man xam naa ci aqra loo xamante ni yow xamoo ko ci xaaxaw lii yonent yàlla Muhammad bëgg aqra moo ko dàq xaaxaw yàlla wàcce aaya ne yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi bu leen yëkkati seen kaddu ci kaw kaddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na benn saxaaba bu ñuy wax Saabit ibnu Qays bi mu déggee saxaaba bi mu déggee aaya bi di lay wax ne la mbaaxuk saxaaba yi bi mu déggee aaya bi dafa dégg aaya bi rek ndeysaan jooy dematul ci yonent yàlla Muhammad toog ci këram naan man de alkunaa njool màkk toog ba mu yàgg ne ana Saabit ibnu Qays ñu ne ko Saabit ibnu Qays de gëj nañ ko gis mu ne dem leen ngeen nemmeekul na ko biñ demee di ko nemmeeku ne ko waa njool màkk Saabit ibnu Qays yow njool màkk dafa nee na dala gëj a gis lu xew mu ne ko dama dégg aaya bu wàcc ne yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum ma xam ne man sama kàddu dafa yëkkatiku kon njool màkk man lay waxal ay waay alkunaa waay samay jëf yëpp sànku na biñ demee wax ko njool màkk ni déedéet dem leen ngeen wax ko mu ñëw kooku min ahlil jannati kon ma wax la ne la mbaaxaayu saxaaba yi aay yi buy wàcc donte ci làmmiñu saxaaba yi ci ajinaasu saxaaba lay dal mais xaqiqatan yàlla ñun lay waxal ñu bàyyi xel suñuy wayjur bàyyi xel suñuy kilifa kon mu mel ni nii la ñuy toppee saar bi duñ ko bàyyi ba weeru koor wi jeex rek insha allahu taala balaa weeru koor wi jeex ci barke xaqiqatul muhammadiya yàlla na ci yàlla dëgg jële fi feebar bi nga xamante ni moom moo fi am ndax abul abbas al mursi dafay wax ne watlub bi jaahi muhammadin maa tabtaxi maa qaaba man yad'u bi jaahi muhammadin nee na watlub bi jaahi muhammadin sàkku lu la neex mais booy sàkk ko ci daraje sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa xaaba musta tuuf maa xaaba musta perte musta sooy man yad'u bi jaahi muhammadin kuy ñaan di ñaan ci daraje sallallahu alayhi wa sallam kon buñ ko toppee duñ fi jug waxtaanu koor waa ngi noonu fa tabarakallahu ñuy jéggalu borom xam-xam yépp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu